salaamaaleykum wa rahmatullah damay ñaan ngeen digloo ma nag xel te bañ maa digloo xol te ku romb vidéo bi na nga taxaw ba xam li ma ciy wax xeexuma nag xuloowuma ndax loolu du samay mbir waaye damay bëgg a nettali loo xamante ne wala ma bëgg a sowe ay nit boobu ndax lii dafa yàgg te musuma koo génne te kenn musuma wax ba ma nettali ko nit baa bokkoon samay xarit yu ma jege la musa doon Mame Ndiaye Savon yaa moom sama vidéo bi maa ngi ñaan ñu partager la ko ba mu egsi ci yow ndax xam naa ne sañ nga laay fal ñëpp waaye nag bis boo ma laay falee man Diop mii nga xam ne laal nga laalaakee damaa sowe nag ay doomu aadama ndax xam nga lu tax problème bi dafa yàgg ak man te musuma ko génne pourtant maa ngi ci toog jote nga fi ndeyyaa maa ngi ci toog jote dàq nga fi mama virgère maa ngi toog bi ngay jotee ulita sama preuve maa ngi ko téye bi ngay jotee ak kii nu mu tudd sax kii jaay diw yi te nga naan ko dangaa cere wogg maa ngi toog ci pourtant maa ngi téye preuve bi téel la ko muñal la ko nag maam su doon nëga ni man am naa xolub kiñaan yaa nga ca kaso bee boo tala jambi diw waaye dama ne yërmande doomu aadama nit da koy am pourtant amoon naa ay occasion yu bari damay jaay comme yow di commerce comme yow mënoon na maa jël problème bi utiliser woo ko di jaay sama marque di jaay def sama marketing defuma ko ndax nee naa la man du ma nitu réseaux sociaux pour xuloo pour kii non dama toog leeral askan bi nga xamante ne muy bugguñu lu baax ci ñi ma ko sañ a wax lu bon rek lañu bëgg muy fu ñu néewale doomu aadama live ba day pëccëxoo 1000 personnes di ko seetaan Adama di live di wax lu baax ñetti nit duñ ko seetaan démb vidéo bi ma dugal ci Mame Ndiaye rek wane na ko ñëpp a ko partagé maam pourtant jekk woon naa la sa làmmiñ wi li muy rëy soo tooñee doo nettali bu la nit tooñee nag ba nga ne ci dëgg yow ngay jàpp di mbel-mbeli waa léegi lan moo tax ñun ba ñu maag yow ba ñu amantee yow ba demante ci yoon nga tooñ ma jekku lu tax ba nga ñëwee génnoo nga mbel-mbeli bu fekkoon jekku gi ma la jekku bu doon tey yow jekku nga ko doomu aadama maam fii ba 1 an kooku du dégg baabu kooku dina rëcc lu mu doon juddoo ci Sénégal te pourtant yoroon naa la preuve bu toog nii yàq nga sama yaram ma yoroon la preuve maam publier nga ma sama numéro téléphone ma dem ak yow yoon ma téel la preuve pourtant jekkoon naa la maam est-ce que bu ma yoroon xol bi nga yor yow est-ce que nëga ni yow doo na ca kaso bee te leer na ma ne fi ma taxawee woon bu doon yow yaa fa taxaw kenn du dégg ci réew mi pourtant da nga ne patt ak moom mosoo koo nettali xanaa ku lu dul say employé yooyu kon maam amal yërmande yow yaa wax ne sëñ Fallou nga bëgg yaa wax ne sëñ Fallou nga yaakaar n'est-ce pas ñun xam ngay doomi sëñ Fallou lañ ndax ay soppey sëñ Fallou lañ kon maam amal yërmande ci jullitu yàlla yi xam ne am na loo xam ne sax mënu la jig fii Alaaji Njuga Kebe moo fi ëpp li woon fuuf te ba léegi ay doomam a ngi yor te kenn mësu koo xam am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne li ñu yor yow ci ay oto yow yoroo sax xaaj ba wala li ñu yor ci ay kër te teew dañ ne patt maam li ma yor ba ma la laay falee ma laay fal la en direct ma laay fal la su ma la laay falee ngay tëkku nit ñi maam pourtant am naa lu ma la mën a tëkkoo man te tëkkuuma la maam mayal nit ñi jàmm maam mayal nit ñi jàmm jaayal sa njaay nit ñi bëgg nañ la ba pare loolu yàlla kenn mënatu koo dindi Mame Ndiaye ci dëgg réew mi kenn mënatu koo dindi di tudd artiste wala muy tudd nit ku siiw tudd la tudd loolu yàlla defal na la ko ba pare waaye nag dama ne yàlla may na nit ba mu jàpp ne dootu ko xañ yàlla ñàkkloo ko ba kooku jàpp ne dootul am
man mii di wax ak yow Diop sama papa déggoo li ma la wax ci Mbàkke Bawol képp kuy tudd dimb musu tudd alal ak dimbalee rek la doon def keroog bi muy génn àdduna bàyyiwut sax kër guñ ko miraas te li may wax nii képp ku dëkk Mbàkke Bawol rek xam na li may wax ndax xam na kan mooy sama papa ci ñi ma xam kon yàlla mooy maye mooy xañe maam est-ce que rusoo ëllëg nga toog ba amoo fukki dërëm nit ñi nga doon xuloo ñëpp yàlla dimbali leen bu boobaa looy réglé cas bi maam amal yërmande nit ñi fatt nga nit ñi sonal nga nit ñi moo waral sama toogaay bi damay live léegi nag dañ dem ñu xaar ma ci live bi léegi nii ku bëgg am lu la leer nga ñëw ma nettali la cas bi ni mu leere nañ amul leneen wax amul dara xewul su ma neexoon nag may def ma jël problème bi santas la ci maam problème bi léegi mu am ay weer xam nga bu baax li ma la wax te nag preuve bi nga doon baaloo àq preuve bi nga doon jooyee preuve bi nga doon waxee boo ma tëjee maay dundal sama yaay maay dundal sama njaboot ay xale yu ndaw laa yor preuve baa ngi ci man soo weddee wala nga toog miim rek ma génne ko weddi rek wala nga toog miim ma génneel la preuve ndax li may wax am na fu ma ko teg man nag kenn xamewuma yi ndax yi du sama wàll man jaay laa xam di wax lu yam di liggéey lu bari man loolu mooy sama liggéey waaye dama koo denc mënuma koo denc yàgg na loolu nag waaye dama gis maam chaque jour ngay gën a avancé chaque jour ngay gën a avancé chaque jour ngay gën a avancé nag sur terre maam sur terre xam ne nag lu dul yàlla doo nga fi nekk doomu aadama yi nga jooyloo bari na lool te waxoon naa la ko nag ci téléphone ne la laal nga xale bu ndeyam këram laal nga xale bu am ñaanu waajur waaye tooñ nga koo xamante ne billaay bis dana jot ndax mënoon naa ko nettali bu yàgg waaye dama am lu ma doon xaar xam nga lu ma doon xaar muy su ma ko njëkkoon nettali bu yàgg ñu ne da ngay wut bës daa bañ Mame Ndiaye da koo iñaane kii fan la dëkk moo tax ma ne woon patak moom tee ko xam ne bis dina jot ndax maam mi ma gis ni jàkkaarloog moom maam doonul pour kuy xam yeelaa ndax bis dina jot day continuer ndax baadoola du ñam alal baadoola du xam alal maam fa yàllaawu sa yàllaawu dimbali ñu ngir yàlla partagé leen ko nag na egg ci moom ba mu jot ci moom xam na ma bu baax maa toog nii nag booba damaa xeesoon léegi dama am sama teen bu ne mut maa bàyyi xeesal ndax nag xam naa li tax ma bàyyi ko ma